koy ràbbal ay fiir. am na ay barab bëgguma tuumaal benn gox waaye am na ay barab yoo xam ne bu ñu la bëggee këréel yow surga bi bu ñu la bëggee wor dañuy fexe ba xiirtal jigéen ci sa kaw mu di la fekk ca tool yi di la may ndox mu sedd wala mu di la yekkal guddi togg ganaar gu ñor xomm ñëw ne la dama la koo yekkal ndax yow da nga maa neex da ngaa nuyoog sama càmmiñ di la fóotal ak yu mel noonu yooyu mën naa tax benn bis rek ñu xëy tuumaal la ci moom te buñ la ca tuumaalee pour nga wax loolu ci génne mën naa jafe waaye surga bu nekk ci àll ba di xiif lekk lu mu lekk amul lu mu lekk amul lu mu naan jonga ma dem wut fee coow loo xam ne dañu ko ruux sotti ca njóor ni suukar ko ba mu saf ñu ub ko def ko ci bool bu set ñëw taaj la ko surga buñ ko jox ñaari yoon luñ la waxati di nga ko def te loolu mën naa tax mu yàq sab nawet bu fekkee nawetaan yi la yóbbu woon jeeg bu la sédd bu tibb ne dama laa yekkal añ ne ko suur naa jànq bu defar ndékkeem ratt jël coowul yaayam def ca nangam ñëw yëtu la ko ne ko regg naa ngir boo ko lekkee mën naa am mu doon sa ñaam jooda te mooy li ñu naan boo ko lekkee duutoo jóg ca dëkk ba saa yoo génnee ci dëkk bi da nga gis surga yoo xam ne jamono yi ñuy war gëléem lañ fa tàmbali woon a nawet ñu bari lang nañ ci àll bi te la leen ko yóbbe mooy ganaar gu ñu saaf wala soow mu ñu suuk soowum njórndi coowul njórndi lu ñu suuk coow lu ñu def njórndi suukar ko rekk a leen ko yóbbe wala jongama ju rafet ak yu mel noonu yooyu itam nag di yii nag te yu tuuti ci yu bàyyi ko ci yu bari yoo xam ne dañu ne woon rek nañ ko def mu doon ab yóbbal ngir baykat bi yóbbuloo ko ba muy jël ab surga yéene ko jàmm fexe ba bañ koo jox tool boo xam ne bii ko fa bay doo am dara wala tool boo xam ne dañ koo yàq ci ab xeex wala tool boo xam ne dafa sës ci caawa goo xam ne dañ koy ruur wala tool boo xam ne daa sës ci àll boo xam ne golo yi ak mbaam àll yi dañu ko yàq yooyu yëpp léeg-léeg dañu koy def ay surga yii ma leen wax yëpp nag war ngeen a xam ne du neexum xel te yoruma aw këyit ba nit ñi di ma ko wax ma di ko bind lu ci bari nag dama cee jaar nawetaani naa fii ci wetu Doli ci dëkk boo xam ne wax dëgg yàlla 7 heures daana fekk nu xëy 1 heure ci bëccëg la ñuy wàcc te amuñu altine amuñu talaata amuñu àllarba amuñu alxames te waat naa ci yàlla bu ñu masaan bëgg attaaya bu ñu ko lebee borom suñu njaatige daf nuy wax ne bu ma leen lebalee téeméer bu ngeen attaaya 1000 francs ngeen may fay bu waxtu jotee barki Sëriñ Tuubaa bi nu bëggee màggal si Tuubaa bi ñu ko waxee daf ne ku ma ci lebal ab junni ñaari junni nga may fay bu waxtu jotee kon loolu man xam naa ci dara la ca toppaat it nawet naa fi barab ci boori département de Nioro waaye ba ma àggee itam daanaka niñ ma jàppe woon kenn xamu ko ndax bi ma yóbbaale yére yu rafet yu may sol yóbbaale dàll yu baax yu may sol bi ma demee teguñu ma ab liggéeykat lu dul ne bi ñu xëyee ñetti fan ñeenti fan xëy ci tool yi ci lañ doog a xam ne man nangu na maa liggéey xam ne man am naa métier encore ñu wëlbati ko topp ci sama gannaaw ba kenn ku nekk sax dafa maa mujjoon naa ma bu déwénee bu ñëwee ma defal lii bu déwénee ñëwal lii nga xam ne su ma ko nanguloon ñenn ñi sax damay bàyyi fa ma nekk ñëw nekk ak ñoom kon ñoom ci seen biir sax amuñu ngor ca seen biir waxuma laa bu ñu amee jafe-jafe seen diggante ak seen i nangam nangam ndax nañu ma fii yóbbu ma barab boo xam ne ba ma demee nawet fa yóbbaale sama xaalis ba war a jëndi aw jiw sama njaatige moo lekk xaalis ba noppi walbati ko jox ma jiw woo xam ne mëtul dara falaa nawet ba jeex paas ba ma yóbbaale woon ba may nawet yi moom rek laa fa amee nawet bi ma mujj nawetaan yi maa ngi ko nawet te loolu ca Gambie la ca frontière u Gambie ak Casamance nawet bi ma mujj nawet yi maa ngi ko nawet département de Tamba waaye dëkk ba ma nawetoon damaa mujj sax bàyyi fa tool ba ndax nawet ba ndox ma demewul noonu far liggéey ba yàqu kon nawet jafe-jafe la yoo xam ne yow mu ci dugg ren war ngaa góorgóorlu ba bu déwénee doo nawetaan yi parce que yàgg ci nawetaan day yàq jikko boo yàggee ci ak nawetaan day yàq jikko ndax li ñu lay teg boo dee nawetaan yi li ñu lay teg ku ko teg gor su am jom te am fulla daa war a lànk te boo ko lànkee di nga ñàkk kersa li ñu lay teg ku ko teg gor su am fulla te am jom bu ko nangoo di ab yaafus te ab yaafus it as gor waru koo bañ ginnaaw nag li ñu lay teg boo ko nangoo di ku ñàkk kersa te boo ko nangoo di ab yaafus kon da ngay xam ne loolu neexul waaye nag ndegam faj gàccee taxoon nga defi ko dangaa bëggoon a takk jabar dangaa bëggoon a takk wuti permis dangaa bëggoon a ubbi atelier dangaa bëggoon a tukki dangaa bëggoon a fay bor dangaa bëggoon a def nangam demal defi loola te boo paree defaat pexe yu tax nga mën a dellusiwaat sa kër baay wala ci sa dëkkub cosaan wala nga dem feneen pour mën faa liggéeyal sa bopp waaye di wër di surgawaanu
loolu ku ko def ku ko tàmm ñu lay fay ay 100 000 francs 200 000 francs mois de juin juillet août septembre octobre novembre ba janvier ñu lay fay 100 000 francs wala 200 000 francs te doo xëyee te doo gis jant bi balaa jant bee fenk di nga xëy te bala ngaa wàcc jant bi daa soo bokk yi loolu metti na te ñooñu ñu jël ay mbindaan ñoo gën a metti le am na ñoo xam ne 7 heures dana fekk ñu xëy ca toole la ñuy yendu dañuy gëti bala ñu ñibbi si timis dana maase te amul samedi amul dimanche bis bu set da ngay xëy da ngay yor aw fas di ko wëgg di ko sang boo bis boobu même bu ñu bayee tool yi ba ñax ba nawet ba nga xam ne ñax amul kenn xëyul tool lu tax nga xëy tëdd boo xëyee bëgg a tëdd ñu la demal taxani nga dem taxanali jigéen ñi nga ñëw bëgg a tëdd ñu la kaay rooti nga ñëw ñu la sàkkat bi daanu demal joyanti ko nga ñëw ñu la pajaas yi nga xam ne daa xotti ko woon defaraat ko nga ñëw ñu la néeg yi nga xam ne daa joyoon ñëwal joyanti ko moom daal duñ la bàyyi mukk nga toog ci àdduna duñ la may mukk benn espace boo xam ne dañ la bàyyi nga toog ko ngir rek soxor gu ñu soxor ak iñaan gu ñu iñaan di la xamal ne dama laa jël ni la fii ba waxtu sàngam ma jàppoon ne nag loolu war naa am heure xëy ak heure wàcc ndax xëyloo nit ki 7 heures jaaduwul waaye itam nag bu midi jotee ba wàccul midi et demi moom waru ko weesu midi et demi nag nga wàcc wax dëgg yàlla te bala ngaa gont itam nag na 3 heures jot waaye xëyloo nit ki 7 heures 1 heure ngay wàcc boo raxasoo lekk ci laax bi balaa sa loxo fen di sax 2 heures et demi ñu ne takk leen ngeen takk ba ngeen waaxee ba ngeen di àgg ci tool yi 3 heures jot ngeen commencé ku yaat parce que ñi koy def ñaari fas la ñu yor fas wi ñuy xëyee da dul bokk ak fas yi ngay gonte fas wi nga xam ne dañ koo xëyee lakk takk ko 7 heures ba 1 heure dañ koy bàyyi ba suba ñu takk weneen fas woo xam ne 3 heures lañ koy lonkaat ba jant bi di bëgg a so muy liggéey boo xam ne bu metti la te léeg-léeg ñaari surga yi ñuy jël dañ leen naan bu ngoon jotee da ngeen di bokk wenn fas waaye du ngeen bokk yaari fas di ci liggéey nga xam ne yow surga bi weeru yàlla fukki ngont ak juróom la fas wi di xëy sa tool loolu bokk yi boo dul jàmbaar boo amul fit boo amul xel boo amul xam-xam boo tuul doo ci génn boole kook di xiif di mar di rafle boo fóotee yaa fóotal sa bopp li ngay lekk du neex du doy néeg bi ngay togg du demee noonu mën naa ami fel mën naa ami matt mën naa ami teeñ yooyu yëpp doo xam noo cay génne dëkk bi nga nekk xamoo leen àll bi nga nekk miinoo ko amoo fi ku lay dimbale amoo fi ndey amoo fi bàyyi bokk yi loolu yu metti la waaye nag lépp góor a koy traversé ngir bëgg faj gàcce te nag sëñ Abdou Lahad ne woon na am soxla faj ko jar na liggéey ba dee ca naaj wa kon nag rikk waay maa ngi ñaan nawetaan